suñu xel dem ci plateau spécial bi ñu koy préparé incha allah jeudi fii 22h30 spécial Serigne Babacar Sy. est-ce que 22h30 fii ci télé bi daañu waxtaanee Serigne Babacar Sy. du kenn mbay. dina fi nekk. donc ay yeneen kilifa daañu ñëw ci plateau yi fii. waxtaanee ko ànd ak waa équipe bi nga xam ñoo nekk ci kër gi yëpp. mais maa ngi la koy ñaan Oustaz Sama Mbodj dafa génnee son best tax def ko ci entre Seydi Hadji Malick ak Serigne Touba. donc pour ñoom ñaar seen diggante. fan la démarré. fan la yegg nii tey. kooku dina ñëw ci dina ñëw fii ngeen invité ko ci. dina ñëw fii mu ñëw toog fi jàkkaarloo. dina ñëw fii parce que ñun loolu lañ bëgg ñun dañoo bëgg affaire def nii. bëgguñu mu def nii. surtout nii lañ bëgg. lépp na sama ko. ndax boole nañu fi waa kër Cheikh Al Islam El Hadj Ibrahima Niass ak Serigne Fallou benn plateau. parce que loolu mooy Sénégal. mooy Sénégal voilà donc mu ngi noonu le 25 incha allah. fii mooy jeudi bii nii. daañu waxtaanee borom bonnet carré. borom bëti rafet yi. borom bonnet carré borom bëti rafet yi. moom da nga koy xool rek bëgg ko xale yi judd ci ginnaaw sax dañu koo bëgg. te xamuñu ko. xale yi judd ci ginnaaw gisuñu mbay nu gëm xale boo ci waxal mooy maamam bur yàlla moo ko jagleel ko faate di ñaanal dégg nga xalifa mbay mi fi nekkoon yor xilaafa ci booto njabooti Mawla si booto su ko mësana présenté sa àndandoo du ko fàtte bu la gisee di la laajte yar gi ci mbay moom mooyee bu leen ko fàtte di ñaanal dégg nga loolu xalifa mbay mi fi nekkoon yor xilaafa ci booto njabooti Mawla si booto bëri naa ko nay awkat moo ñu ko catholique la woon kenn ma ko dugal ci islam. boole. catholique la woon.